Assalamualaikum sama am di jàmm yi safo sama statut ci émission bi di taxaw seetlu démb waxtaanee nañu mer nag si misaal rek poson la bu nga xamante ne ni ki mu gën a sonal mooy ki koy lekk mooy ki koy jëfandikoo maanaam ki koy bàyyi si boppam di continuer di si xalaat xam nga nit da ngay contextualiser mooy maanaam nga fexe ba ngay rafetal sa diggante yow ak nit ñi ak lu mën a xew nga ne kii de man ak moom meroon na nit day mer day mere nit da ko fay joxe bàyyi ko fa ba abadan loolu garaawul mais nga bañ ko fa téyee sa xol boo ko fa téyee rek daf lay sonal tey nag ñu ngi waxtaanee la parole donnée nit bu xësee ba joxe kàddoom daf ko war a sàmm kàddu nag tey si jamono bi nga xamante ne ni moom la ñu nekk nit ñi dafa mel ni que farataaluñu ko wala bokk li ëpp si ñun farataaluñu kàddu waaye nag dinaa la wax li nekk si musiba yi ñàkk farataal joxe kàddu xam nga course de relais maanaam ñi nga xamante ne dañuy daw di yor benn bâton di ko joxante bu bâton bi waddooy ni muy pénaliser groupe bi yëpp donc loolu mooy li nga xamante ne ni moom mooy course de relais léegi bu fekkente ne ni bâton bi dafa wadd jàpp na ma sama njaboot gi la quoi j'en ai en pagaille dañuy jéggi saa rek ñëw dal sama xaw noonu quoi donc su fekkente ne ni bâton bi dafa wadd rek yaa ngi pénaliser équipe bi gravement dama bëgg a wax ne ñun suñu dund link la lonku loolu comme ni ñu lonku loowe ni man soo ma joxee kàddu man am na keneen koo xamante ne ni maa ngi ko jox kàddu gi bu fauché si yow rek dafa am keneen koo xamante ne ni man dama koy fauché kon dafay yàq lu bëri si li nga xamante ne ni moom la ñu war a doxal nit ñu bëri nag wax dafay jot ñu wax waaye nag duñu sàmm seen wax am nit ñu bari ñoo xamante ne ni wax du jot ñu wax mbooloo moom moo leen animé rek ñu wax joxe seen kàddu waaye nag seen kàddu googu noonu duñu ko respecté bu ko defee nag ñu yàqoo lu bëree bëri na si ñoo xamante ne ni dañ lay wax ne laan kii nii ay waxam sax jarul nga di si dóor sa doom te loolu nag dafa garaaw nit bu ñu demee ba xamee la si ñàkk fonk sa kàddu ñàkk respecté sa kàddu yaa ngi yàq lu bëri sa dund te xamuloo si dara donc ñu éviter di wax loo xamante ne ni lu ñu mënul la wala bu ñu waxee lu ñu fas yéenee def ka nga xamante ne ni moom la ñu ko wax ndawal mu dimbali ñu ba continuité am parce que ñun am na keneen ku ñu joxoon suñu kàddu si bés yi di ñëw feet yi di ñëw am na ñu bëri ñoo xamante ne ni dañ si woon ñu bëri ñu leen yaakaarloo woon xar ñi yaakaarloo leen ay ñaw ba noppi alors tas seen yaakaar loolu lu mat di bàyyi xel la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu du sama kaa nag comme ni ma koy faral di wax ni saa yi su nekk. Slim, c'est ma famille, hein? Donc je vis avec eux dans la forêt. Salam, basi kanam.